mbokk yi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. naa bi ñu yeesal sunu taalibe ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. tey nag maa ngi ci téere yi jàngale astronome kutub yi nga xam ne ci lañuy dellu ngir di jàngat li ñuy tuddee xilmul nujum te mooy astronomie ak lépp lu ci aju, surtout nag ni ko alxuraan di jàngalee. loolu mooy li ci ëpp solo. liñ ci bëgg a jàngale tey nag ngir doole sunu pas-pas, ñu bari man cee dollu seeni pas-pas, muy wa jaxalna samaa saqfan mahfuudan wa hum an ayatina muhridoon. li sunu borom wax ne dafa bind asamaan yi bind suuf yi ba noppi téye asamaan yi ba du rot ci kaw suuf ba du yàqu suuf si. waa suuf tamit mu aar leen ba suuf si ñu dëkk ñun mbindeef yi dara du ko yàq, maanaam nit ak jinne. waaw wa jaxalna samaa saqfan mahfuudan wa hum an ayatina muhridoon. te lii lépp bu ko yàlla yi nettali di ko jàngal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Màkka, yéefar yépp dañ ko doon weddi ak di ko wan gannaaw. ay kawteef la yoo xam ne kawteef yooyu nit ñi dañ koy wan gannaaw, duñ ci am benn xalaat, duñ ko tax jéem a lijjanti. te dara gënu koo doon ak kawteef. suñu borom ni mu bind asamaan yi bind ko suuf yi ak ni mu yéemee ak ni mu xereñee ak ni mu sewee, waaye terewul nit ñi moom waxuma xan ayatina muhridoon. kawteef yi suñu borom yooyu dafa war ci jaam bi mu di ci xalaat, ndax la na tax yàlla def ko. xanaa def ko fi noonu rek mu nekk suddaa, déedéet. doomu aadama la bëgg mu jàng, doomu aadama la bëgg mu xalaat ci, doomu aadama la bëgg mu am xam-xam xikma, xam ni ñuy lijjantee àdduna, xam ni tax yàlla sàkk àdduna, ci naan nañ ko mën a jariñoo ba fii ñu tollu tey. kawteef yi ñuy séen ci jaww ji di ko gis ci suuf suñu dëkk, nan lañ ci mën a dolli ko ci ñaari côté yëpp, ci suñu diggante ak suñu borom, ci xalaat ci kawteef yi mu bind, ndax sanurihim aayatinaa fil aafaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu al-haqq. nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi koy gis. suuf si mu bind nga xam ñun ci lañ dëkk, lan moo tax jant bi duñu lakk bañ di ko yëg, maam bam ñuy rey? lan moo tax radiation jant bi tàngooram woowu lan moo tax du agsi te day dem ci yeneen biddiw yi dafa def tàngoor woo xam ne jéggi na dayoo? lan moo tax ñun ñi dëkk ci kaw suuf bu ñu weesoo xilaaful jaww wi, maanaam li ñuy tuddee kuus yi nga xam ne ñoo wër suuf si, tabaxaat yooyu nga xam ne ñoo wër suuf si, boo ko xasee weesu da ngay fekk foofa tàngoor woo xam ne day àgg ci 250 ba 1500 degré. lan moo tax tàngoor woowu 1500 degré yooyu wala 250 degré yooyu lu tax agsiwut ci suuf si? lan moo ko téye? loolu ko téye kan moo ko def? lan moo tax mu def ko ak ñu tax mu def ko? loolu dañ ca war di xalaat. lan moo tax ñun ñuy am rek 40 45, yenn gox yi suuf yi dem ba 50 dem ba 57, waaye li ëpp ci suuf si 40 degré 45 mooy li ci gën a bari. lan moo tax du romb loolu? lan la yàlla def ci suuf si ba tax tàngooru jant bu agsee, maanaam suuf si dégg ko jël ci li ci nit ñi soxla? réglage boobu kan moo ko def? kan moo ko def? li tax mu def ko ak ñan ñoo tax mu jaral ko ba mu def loolu? loolu dañ ca war di xalaat. sunu borom sàmm gim sàmm doomu aadama ak ñeewante gi mu ko ñeewante ak yërëm gi mu ko yërëm ak bëgg gi mu ko bëgg ba tax mu defal ko yooyu koy aar yépp, nga xam ne ngir bañ mu loru. kon lu tax yàlla def effort boobu? loolu moo war a doon suñu question. loolu suñ xalaatee loolu dañuy xam ne yàlla sëppeeluñu ci àdduna rek ngir ñu nekk noonu di dund rek xëy dee mu jeex, déedéet. dafa am sabab, maanaam sabab mooy lu tax. tàngoor wi ci jaww ji, suuf si moom la yàlla binde noo xam ne li koy aar ba tàngooroo du agsi, li ci suuf si am beneen planète amu ko. du planète Mars, du planète Jupiter, du planète Mercure, du planète Vénus, du planète Neptune, du Pluton. benn planète boo xam ne li suuf si am ci darxul waaqi boobu, maanaam koŋ boobu koy aar ci tàngooru jaww ji ak sedd bu ëpp bi, beneen planète amu ko. lan moo tax yàlla jagleel ko loolu?
mooy dafa tànn lim gën a bëgg ci lim bind muy nit mu teral ko indi ko ci suuf si ndax mënoon dafa mel ni yeneen planètes yi te moo tax léeg-léeg boo déggee nit ñi di am yu ñu tiit daa fekk daa am lu ñu xamut waaw réew sàngam am na bombe nucléaire Amérique am na ko Russie am na ko Chine am na ko France am na ko ak lenn ci réew européens yi niki Angleterre niki Corée du Nord et cetera niki Pakistan niki Inde niki Chine yooyu yëpp dañuy wax ne am nañu ay bombe nucléaire ñuy dem ci àdduna loolu du jaaxal jullit bi maanaam du jaaxal ki gëm yàlla loolu waru koo jaaxal ndax am na yàlla force bu mu def bu ëpp doole fopp boobu muy tàkk te tàkk ngoogu taxul mu lor waa suuf am na ay explosion yooyu am yoo xam ne ñoo raw nucléaire yooyu di am ci jaww ji suñu borom bindu suuf si ba aar ko ci loolu kon jullit bi moom loolu du ko jaaxal kon dara wërta tax nga tiit même bu réew yëpp doon xeex tamit jotewut ak dara àdduna bi dara mënut a tukkal àdduna bi ci lu dul dat yi ko yàlla sàkkal daf caa àgg waaye du ay réew ay xeex àdduna tukki de déedéet tukkatal àdduna du sosoo ci ay xeexi réew du sosoo ci ay nucléaire yu ñu dóor ndax loolu ku xamul rek yow lay tiite wala yow lay jaaxal ci scientifiquement nii dañuy wax ne Amérique bu ñu xaymaa li mu yor ci nucléaire ak ci arme su doon xool li mën a yàq mooy mën naa yàq suuf si fanweeri yoon wala ñeent fukki yoon bu tàkkoon ñoom loolu la ñu xayma Russie ñu ne lim am ci doole buñ ko xaymaa mën naa yàq suuf si fanweeri yoon ñoom loolu la ñu xayma nga door indi ay Chine door indi ay France indi ay Angleterre yépp ndax lan bomb yi ñu yor arme sisir uranium yooyu nucléaire yooyu ñu yor ak hydrogène yooyu ñu yor ci matière TNT moom la nit ñi ragal ba jàpp nañu bu ci tàkk rek àdduna tukki ba réew mu ko am sax da nga koy ndamoo ci yeneen réew yu ko amut ak di ci tiital réew yu ko amut réew mun jàpp na war nga ko mën a am ñu xeex la moo ne bomb yooyu de jaww ji ñu tiim ak jant bi mi ngi ciy def yoo xam ne moo gën a garaaw yooyu téeméeri milliards yoon te yàqul jaww ji nit ñaa ngi dund ci kaw suuf teewul jant bi boole la ba noppi di ñoral lépp la sax ci kaw suuf kon su borom mi ñuy jàngal xekk ma jant bi dana def ay explosion yoo xam ne da koy def maanaam ay bëm di tàkk ay cercle te ba ko yàlla bindee ba tey mi ngi koy def moo da koy tegale di tàkk rek di tàkk di exploser di tàkk comme ni bomb yi di tàkk teel lay def di toj ay cercle bu ñëw beneen topp ci te seconde bu nekk mën na cee def téeméeri exploser yoo xam noonu lay def teel du dàkk ba ko yàlla bindee ba tey benn teel boo ci jël nag buñ ko xaymaa ak nucléaire benn teel bi toll na ci téeméeri milliards bombe nucléaire yu ñu dóorandoo te bu ñu dajalee li Amérique am ci nucléaire dajale li Chine am ci nucléaire dajale France dajale Inde dajale Pakistan réew yépp bu ñu dajalee ñu am ci nucléaire suñ ko boolee matagul fanweeri junniy bomb matagul fanweeri junniy bomb te benn explosion ci jant biy def bu mu ci def mooy tolloo téeméeri milliards bombe nucléaire yu ñu dóoradoo te jant baa ngi koy def ba ko yàlla bindee ba tey waaye yàqul ci jaww ji dara de teewul gàncax gi ñor lan moo aar suuf si nag ba explosion yooyu jant biy def radiation yooyu isaaxaat yi jóge ci jant muy ay radiation lan moo tax du yegg ci suuf si dafa am benn li ñuy tudde mbubbu koŋ maanaam ay couches yu ko wër couches yooyu ñooy capturer tàngoor woowu di ko sànniwaat ci jaww ji muy dem di ci jël li nit ñi soxla ak li mën a ñoral mbay mi ak li nit ñi mën a dunde ci vitamine D ak li ci waa suuf soxla ak garab yi mu jox ko waa suuf la nga xam ne nit ñi attanuñ ko nag nga xam ne ay radiation la yoo xam ne bu agsi woon day lor nit ñi kuusu suuf si delloo ko mu demaat ci jaww ji noonu ngay fekk tamit aw ab sedd ci jaww ji ñun sedd bi ñu am fii bu xëy gën sedd ci àdduna bi dañ naan la taxte sifru 30 nangam maanaam tàmbale zéro jëm suuf 30 degré tàmbale zéro jëm suuf 40 degré mooy barab yi gën a sedd fële ca Russie ca Sibéria wala fële ca Antarctica mooy ca fële Trump bëgg a nangu waaw Greenland gox yooyu lañuy sedd benn àggu ci 0 virgule maanaam 0
jëm suuf 40 degré waaw maanaam 0 - 40 degré wala 50 degré te boo weesoo jaww ji boo doxee tuuti da nga gis sedd boo xam ne dana àgg ci presque 270 degré nga xam ne loolu dara attanu ko teewul suñu borom aar ci suuf si ba du lor waa suuf du lor kenn ku def loolu ku dul suñu borom lan moo tax mu def ko mooy nit ñi mu indi ci kaw suuf te fonk leen te am sabab bu tax mu bindi leen tax mu aar leen ci suuf si in kullu nafsin lama alayha hafisun yàlla bindu nit ñi rek sànni leen noonu bu doon loolu tubaab bi tukk nañu àdduna bu yàgg waaye dañ ko mënut bu réew yépp dalante woon tamit du yàq dara ci nisaam bi suñu borom réglé àdduna du yàq dara ci àdduna ni muy doxe nit moom même bu dul xeex même bu xeex amul tamit nit ñaa ngi dee lay dee ci lu dul guerre moo ëpp luy dee ci guerre waaye àdduna bi moom ay guerre tukkalu ko ay bomb tukkalu ko jant bi ñu tiim suñu digganteeg moom 150 millions kilomètres mi ngi def ay explosion yoo xam ne explosion boo ci jël moo gën a garaaw fuuf 100 milliards bombe nucléaire maanaam téeméeri milliards la gën a foore bombe nucléaire yi ndax da ngay dajal téeméeri milliards bombe nucléaire mooy tolloog benn explosion ci jant bi def waaw téeméeri milliards te benn milliard mooy junni ci ay millions benn million bu nga doon xayma ci ay bomb mooy fukki téeméeri junniy bombe nucléaire maanaam fukki téeméeri bombe nucléaire mooy tolloog benn million ci wàññi ndax booy wàññi xaalis ak booy wàññi lu jëm ci ay bomb wala nit du bokk ndax sooy wàññi xaalis saa boo nee million yaa ngi ci ñaar téeméeri junni waaye booy wàññi xaalis booy wàññi ay nit wala ay bomb wala leneen lu dul xaalis saa boo nee million fukki téeméeri junni daanu na ay téeméeri junni ba mu fukk mooy million ci bombe nucléaire million boobu ba mu junni mooy milliard ci bombe nucléaire milliard boobu ba muy téeméer mooy téeméeri milliard léegi nga day mooy téeméeri milliard bombe nucléaire benn explosion ci jant bi def moo ko gën a tàng gën koo garaaw waaye sunu borom dafa aar ñi dëkk ci suuf si ba la waroon a lor jóge ci jant bi de ay isaaxaat ñu koy tudd ay radiation royaume yooyu du agsi ci suuf si ndax couche bi téye suuf si ak lessier bi ko téye ñooy défendre tàngooroowu di ko delloo ci jaww ji muy dem ngir kenn bañ a loru effort boobu suñu borom def nag ngir kenn bañ a loru nag ci ñi dëkk ci kaw suuf muy nit ñi muy jinne ñi defu ko rek sànni ko dafay jàngal doomu aadama maanaam capacité am ak kattanam ak man-manam tey fi doomu aadama gën a àgg ci àddina ci man-man ci xalaat ci xel mu dox ci science bu dox ci lim mën a liggéey ci xel mi ko yàlla mën a jox mooy bombe nucléaire mooy bombe hydrogène bombe nucléaire TNT bi ñu ko liggéeyee bi nga xam ne moom matière boobu tax ñuy wax nga xam ne ñu bari bu ñuy fàttali ko sax ci garaawaa gi dañ naan la bombe bi américains yi dooroon Japon en 1945 5h45 ci fajar bombe boobu ñu ne bi ñu ko dóoree lu mot ay seconde rey na téeméeri junne ak nangam yoo xam ne da leen def dóom pour nga xam garawaaye bombe bi te bombe boobu bañ dóoroon noonu boo ko doon xayma fi mu ne fukk la ak juróomi junni ci ay tonnes jàpp ñaar fukki junniy tonnes mooy bombe nucléaire ci gàttal. léegi nag bombe hydrogène nag moom mooy 50 mégatonnes maanaam juróom fukki millions tonnes kon bombe hydrogène moo gën a garaaw fuuf bombe nucléaire waaw maanaam 50 mégatonnes bombe bi nga xam ne moom la Russie essayé woon ci jamono yi ñuy soviétique bañ nekkee ci moom am ne seen guerre bu amul ngànnaay boobu bombe boobu ñu essayé woon buñ ko doon xool doole ji mi ngi toll ci 50 mégatonnes 50 mégatonnes mooy juróom fukki millions tonnes ndax benn méga bu nekk ci tonne buñ ko waxee mooy million te essayé nañ ko ci suuf si ni muy doxee dara wàññiku ci nit ñi fi dund dara sikku ci ñu dóor ko nga boole ko bombe nucléaire mooy li doomu aadama ëpp lu mu defar ci kaw suuf lu mën a lor mooy ñaari bombe yooyu te bombe yooyu boo ko doon dajalee di ko wàññi ñu koy dóor ñu dóorandoo ko ñu dajale ci téeméeri milliards yi bombe téeméeri milliards dóorandoo ko explosion yi jant bi def fa ko gën a garaaw te jant bi seconde bu ne mën na ci def téeméer te boo ko yàlla bindee ba tey wala fi xam-xam toll
biñ jàppee ne sosu jant beeg léegi sosu àdduna ak léegi fukki milliards ak ñett ak juróom-ñett téeméeri millions jant baa ngi explosé par seconde ay téeméeri explosion di ko def te benn boo ci jël moo gën a ñàng fuuf téeméeri milliards bombe nucléaire yu ñu doorandoo te loolu waa suuf si te teewul jant boobuy def loolu moo ñuy joxaat tàngoor woo xam ne ñun ci la ñuy dund ci vitamine D moo ñu jox tàngoor woo xam ne mooy ñolal gàncax gi mooy naatal garab yi mooy doxal lépp luy dund ci àdduna di mën a am énergie yàqu ci dara. réew mu nekk yàlla bind ko noo xam ne la tolloog dara sa tàngooru degere la ci say nit mën a dund yàlla tàngoor woowu la leen di jox nga xam ne kon yàlla ci séddale moo dàq séddale ñëpp ndax réew mu nekk tàngoor wa yàlla ci yow yàlla ci sa jaww yow yàlla ci sa garab say gàncax yàlla ci say nit moom la yàlla defal. réew mu nekk la yàlla ci yow ci sedd méngoog sa deru yaram ak ña fa dëkk mu defal leen ko. réew mu nekk lay faj say tawat mu sàkk garab yooyu defal la ko fa sàkk tàngooru tolloo moom defal la ko sàkk sedd bu mu méngool defal la ko ba réew yëpp daj. loolu kenn séddalee ko sunu borom moo ko séddalee noonu. xaaju suuf yooyu tamit nit nation yu nekk fa nga dëkk mu defal la der bu méngoo ak sa jaww. par exemple comme ñun africains yi der bu mu ñu defal moom méngoog suñu jaww méngoog suñu tàngoor méngoog suñu sedd méngoog suñuy garab réew mu ne nekk noonu. jël benn jant képp lañu boole te réew mu nekk la nga soxla moo la koy jox waaye li ci gën a kiimaan mooy aar gi nu aar noonu waa suuf ba jant bi rayon yooyu jóge ci kaw mënoon a lor waa suuf rayon yi dootul lor kenn ndax jant bi dafa am suuf si dafa am juróomi mbalaan yu ko wër maanaam juróomi kaaraange la ko yàlla defal tabaxatu ozone atmosphère troposphère tout mu ba juróom-ñaar bu ci nekk am na lu muy jariñ mu ñuy aar ci nuages yi war a jóge ci kaw dañu aar ci xeer yi ne ci jaww ji di ñu aar ci lépp lu waroon a jóge ci jaww ji wala rot jëm ci suuf mbubbum suuf soosu couche boobu moo koy toj defar ñu yeneen i planètes yu ñu wër yoo xam tam ñoom dañuy def rôle bu mag ci aar suuf si comme planète Jupiter suñu diggante ak moom 600 millions kilomètres te teewu day aar suuf si mooy xaj yenn toroïdes yi di xaj yenn nuages yi di xaj musanabaat yi yëpp comme tey ba duñ mën a lor waa suuf. kon effort boobu suñu borom def mi ngi jàngal doomu aadama moo tax waxtu wu nekk mu yàlla dañuy fàttali ne xul man yakluukum bi layli wan nahaari min arrahmaani bal hum an dikri rabbihim mu'ridun yàlla mi leen aar ci guddi yi aar leen ci bëccëg gi aar leen ci bépp jamono bépp temps waaye teewut nit ñi dañu weddi loolu mel ni ku ko gis ni mu bind jaww ji ak ni mu yéemee ak ni mu ko décentralisé suuf si réew mu nekk fa mu féete façon nit bu nekk fañ féete xeetu ndunda di xeetu gàncax yi xeetu mala yi yëpp xeetu couleur yi xeetu langage yu bokkut yi xeetu bind yu bokkut yi jikko yu bokkut yi yëpp suñu borom rancélé ko teg ko organisé boo xam ne dara du ci yàqu. loolu doomu aadama lay jàngal pour mu xam kawteef yooyu moo tax ma ne sa nurihim aayaatiinaa fil aafaaqi wa fii anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu al-haqq. kon gis nga benn tomb boo jël jàngat ko rek nit ki mën na cee gëm yàlla gu mat sëkk mën na koo tax ndax nit li feeg mi ngi am tawxiid du am lu koy tiital baa lu koy jaaxal yii ñu wax yëpp ay déformation dong la tiital nit ñi dong buñ leen tiitalee nit ñi dootuñ wér dootuñ mën a faju ñu kem naa pelle ne dugg leen ci benn roq di leen gëmloo leneen lu bokkut ak yàlla baa di leen gëmloo leneen loo xam ne taxawut. bari na yu bëri tey ci àdduna yoo xam dañ cee tiital nit ba nit ñi di ci tiit te fekk du dara. nit bu xasee xam ne yàlla mi ko bind moo ko moom amatul lu mu war a tiit ku dul yàlla moom amatul lu mu war a ragal ku dul sunu borom moom dara waratu koo jaaxal ndax ki ko sàkk la am yàlla sàkk la moom la ba noppi nag dañuy fexe di la wutal leneen lu dul yàlla loo xam da nga koy ragal baa nga koy bàyyi xel baa nga topp loola nga yàqu waaw. moo tax Sëñ Tuubaa ci Jawhar mu wax ko doomu aadama yàlla jëm am ndax yàlla ko bind moom ko moo gën a fóor lépp kon ku am yàlla ñàkkoo dara ba am lu lay tiite baa lu lay jaax yi ñu wax yëpp àdduna bépp buñ doon téeméeri milliards yi nit tamit sunu borom def na fi lu leen doy sëkk ci dund def na fi lu doy sëkk ci ndox def na fi lu doy sëkk ci ay garab yuñ mën a fajoo yuñ mën a dunde
waaw yi ñuy wax yëpp ay wax la rek waaw bu nit ñi baree duñu am luñ dundee loolu xalaati philosophie yu dee yi kepp la philosophie yi nga xam ne ñoo wut ay nit yoo xam ne bañ mel ne ay jëmm yu tegee ci àdduna te fekk amuñu sax tubaab bi ndax ñu ci ay pédagogie yoo xam ne ay idéologie yoo xam ne yu foo la ñu topp yooyu rek waaye àdduna bi ci boppam Sénégal gi yi nga xam ne 18 millions lañ bu doon téeméeri milliards nit tamit li Sénégal li yàlla def ci Sénégal ci ay gàncax ci luñ mën a dunde ci ndox ci luñ mën a dunde ci jaww mënuñu koo jeexal waaye bu xatee nag doomu aadama ko xatal fu mu yëgul nit a fa yëgul waaye yàlla lim bind dafa ëpp nit waaw wa anzalnaa mina samaa'i maa'an bi qadarin fa askannahu fil ardi wa innaa alaa dhahabihi la qaadiruun yàlla bi mu indee nit ci bëggee indi nit ci kaw suuf dafa natt ndox moo xam ne ëpp na ko mu sotti ko ci suuf denc ko yàlla ko natt de dafa natt ba xam ne ndox mi ne ci suuf doy na nit ñi kon su ndox manqué ci pexe nit la ndox manqué waaye du ci sunu borom nit ci man-manam ci déjjéerleem ci coxoram ci lay xañe nit ak dund gu baax ci kaw àdduna waaye sunu borom lépp noppi na ci lépp la def ba mat ñaata océan yoo ne ci àdduna ñaata géej man océan yu mag yi waxuma géej simple yi océan Atlantique mooy bii jaar Ndakaaru jaar Amérique jaar fu bari ci àdduna bi océan Pacifique maanaam almuhitul atlasi almuhitul haadi almuhitul hindi ba muhitaat yëpp océan yi jeex nga ñëw ci géeju mag yi ndox moomu suuf si buñ ko xaajee ñetti xaaj ñaar yëpp ndox la ndox moomu kan moo ko mën a jeexal te ndox moomu niñ ko mën a jariñoo di ci sangu noonu lañ ko mën a jariñoo di ci naan yàlla denc ci ay ndundat yoo xam ne jur gañuy jur nit ñi bu ñu xëyoon kenn ku ne mën nga am téeméeri jën te du jeex waaye suñ ko amul lu ko waral mooy matati doomu aadama manqué doomu aadama ak xañ ay moroomam di jariñoo moom kese lu téeméeri waroon am kenn jël ko téye waaye yàlla lim sotti ci géej gi doomu aadama mën a cee dund bët bu set ba milliards at te du jeex lim fi def ci ndox ci suuf si waxuma ndoxum taw ndax ndoxum taw moom leneen la waaye ndox mi yàlla denc ci suuf si rek nit ku nekk mën nga ci am océan te du jeex ndax bu yëg doo mbaay gëstu yu mujj yu def gis nañu suuf si am na matière ndox yu ci nekk yoo xam ne ba tey kenn exploité wu ko te matière ndox yooyu dañoo wax ne bu ñu dajaloon juróomi océan yëpp ak ndox mi ci àdduna yëpp ndox moom mat na ko ñetti yoon te ba tey doomu aadama génneegu ko amagul xam-xam bu ko may mu mën koo exploité bañ mën koo naan bokkut ak ndox mi ñu gasee forage ak teen yi ay matières yu mën a def ndox yoo xam ne ndax ci ndox ci ni muy fabriqué woo matière boobu suuf si am na ci wax ci biir suuf si gis nañ ci foo xam ne matière bi mu amee bu ñu xayma woon géej gi ci àdduna yëpp ak ndox mi ci kaw suuf yëpp ndox moom mën na ko ñetti yoon te loolu benn la bu ñu jugee fii ci suuf si di dem ci jaww ji am na fu ñu dem ci jaww ji am na niir yu ñu gis yoo xam ne niir yooyu dañoo wax ne bu ñu dajalewoon ndox mi ci kaw suuf yëpp ndox moom ëpp na ko 140 000 milliards loolu kenn xaju sax ci bopp doomu aadama te loolu yàlla def lépp nag nit a tax mu def ko doomu aadama ak ndund di ne ci kaw suuf kon gis yàlla li mu parawaar ëpp na nit ëpp na mbindeefe bi wa in taxu doon ni'mata laa tuhsuuhaa kon lu manqué ci kaw suuf si rek doomu aadama loxo doomu aadama ca dugg waaye suñu borom lépp la matale li mu fi def ci ay gàncax li borom xam-xam yi gisaguñ ci ay gàncax ëpp na ay millions ci ay gàncax ay téeméeri junniy gàncax te benn gàncax bu ci nekk benn bu ñu jël rek doomu aadama jëriñoo gu ko ndax lan ay nit waaw ay téeméeri junniy gàncax te benn gàncax boo ci jël nañ ko war a jëriñoo doomu aadama yi jëriñoo guñ ko te ay nit dong ko kal kon pàcc boo jël rek nit yàlla def na ko ci lu doy sëkk àdduna waaw nit ku ne boo amoon milliards doom ba nit ñëpp àdduna 8 milliards ñoo fi nekk 8 milliards personnes yu fi nekk bu kenn ko ne amoon milliards doom tamit ñu war a dundee li ne ci kaw suuf li fi yàlla def mun ñu koo jeexal lu ci manqué kon nga gis ne kon lu manqué rek day gis réew moo xam ne ay millions képp lañ comme Sénégal 18 millions ndox di manqué dund di manqué lépp di seer dara du am mooy ni ñu programmé àdduna moo jagut ni ko nit ñi programmé moo baaxul ñi ne ci kaw ñuy tudd ak nuxbatul xaakima ñu jot ñoo diri si àdduna bi di ay société di ay mbootaay di ay association ni ñu organisé àdduna bi ba féetuwoo ko ñoom moo xañ nit ñi ndox moo xañ nit ñi ak dund moo xañ waaye du sunu borom lépp da cee noppi te lépp loo gis ba ca yéemu sunu borom yàlla bindaan na leneen lu faw xaloo la jant bii ñuy wax nga xam ne àdduna bépp mooy di jox énergie ñëpp di ci dund gàncax yi di naat garab yi di naat suñu yaram yi di mën a wér ñuy am énergie tàngoor
ñu programme ci lépp nga xam ne bu fayoon benn seconde rek àdduna lépp jaxasoo ñu ciy dund jant boobu rek ak li mu yéeme ak ni mu toll ci dégaraay yi tàngoor ak courant bi mu jox àdduna ak li muy bari soo ko xaymaa ci yeneen mbindeef yàlla yi da nga naan jant bi du dara. te yàlla moom bi mu ko bind dafa neen yéen a tax ma bind ko wasi jaaxal lakumu nujuuma li tahtadoo biha biddiw boo seen muy tàkk ci kaw jaww ji rek nit a tax yàlla def ko fi ndax moo ko waxal boppam dama bind biddiw yi pour yéen min ajlikum yéen laa ko fi defal loolu lu rëy la waaw yàlla dafa jël en charge yéen a tax ma def fi biddiw yi wasi jaaxal lakumu nujuuma wala si jaaxala lakumu nujuuma yéen laa fi defal biddiw yi te biddiw boo ci jël laj na ci ay njariñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Makka yéefar yëpp dañoo daje nekk dañoo bëgg nga noppi bu dee alal nga soxla ñu jox la ko dajale ñun ñëpp lañu am jox la nga noppi bu dee nguur nga bëgg ñu fal la buur ñëpp topp sa ginnaaw te nga bàyyi suñu yàlla yi ngay xas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen alayhi salaatu wasalaam bu ngeen jëloon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor bii jël weer wi teg ko sama loxo càmmuñ bii du tax ma bàyyi li may wax waxut tàngoor wi de njariñ yi nekk ci jant beeg weer wi asamsu wal xamaru bi osbaanin tey réew mu moomoon jant bi rek yeneen réew yëpp dee waaw réew mu moomoon njariñ jant bi ndax bu toon jant bi benn gàncax du ñor benn tawat bu ñu fa mën a jële amut àdduna bépp ay microbe lay doon yuy lore lépp ay faatu bu du toon weer wi ngay seen dara du màgg dara mënta màgg weer yi mooy màggal lépp suñu borom samp leen fi muy ñaari élément yoo xam ne ñooy contrôler àdduna bi ci li nit ñi soxla nga xam ne réew mu ko moomoon tey ba fayee ko facture ba bàyyi yow moom sama réew lépp or lay doon waaw xoolal ñaata panneau solaire ñoo ne ci àdduna ñuy jariñoo courant jant bi tey te jant bi ba tey fii may waxee yow ni ñu ko war a jariñoo ci courant sax dafa des ndax jant bi li muy sànni par waxtu ci courant ba tey àdduna mun ñu koo jariñoo te àdduna bi li ñuy lakk ci courant chaque année bu ñu ko dajale woon réew yi fi nekk yëpp juróomi continent yi 8 milliards nit ñi fi nekk kër yi fi nekk li ñu bari ci àdduna bu ñu dajale woon réew yi yëpp li ñu consommé ci courant chaque année jant bi ci benn waxtu la koy consommé te mës ta manqué dara kon nga gis ne lu manqué ci nit lay bàyyi ko waaye du bàyyi ko ci suñu borom tabaaraka wa taala ci nit rek la bàyyi ko loo gis mu manqué ci àdduna wala nit ñi di ko jànkuwante rek nit moo ko def moroomum nitam moo ko fi teg mais du suñu borom lépp da ko matale moom moomu matale lépp nag bind la moom la nga yëg ne moo la moom loolu dara dàq ko ci àdduna nga yëg ne moo la fi indi yëg ne moo la fiy jële yëg ne moo lay wërsëgal yëg ne moo lay dundal moo lay wéral moo lay defal lépp kon dara wur laa mën a taxa jaaxal ba nga bañ a dund ci àdduna nga war a dundi ndax ku mën a doon bu la teree dund tamit moom ma ngay dund waaw jaam bi amul lu gën a foor boromam jant boobu nga xam ne tàngoor woo muy jox àdduna ba tax gàncax yépp di mën a ñor microbe yi di mën a faatu nuni di mën a dund jant boobu la saa sama ne njariñ yooyu sax suñ ko joxoon du tax mu bàyyi li muy wax weer wi nga xam ne moo réglementé lépp lu ne ci kaw suuf mooy tax lépp di mën a mën a dund bu toon weer wi dara du judd pour ñu xam loolu waaw bu toon weer wi dara du dund bu toon weer yi ndox mi nangu na suuf sépp géej gi ngay séen foofu ñu nekk bañ ko wees muy océan bu mën di doon weer yi moo réglé géej gi foofu jaasibeetul xamar mooy li réparé géej gi ba géej yi duñ weesu fi ñu toll bag yooyu ñuy def di dem ak ñëw loolu ci weer wi la aju su neexee weer yi mooy aj géej gi moo koy jege sil moo tax géej gi duñ débaraaye weer wi mépp ndox mu ne ci kaw suuf ba ci deret ji daw ci nit ak lu mën a doon loolu weer wee ko réglé loolu ci loxol weer la suñu borom ci weer wi la ko def moo tax saa bu ñu jëloon weer wi teg ko sama loxo bii càmmooñ jël jant teg ko sama loxo ndeyjoor du tax ma bàyyi li may wax pour wax leen njariñ yi ci nekk te ëpp na yooyu seen biir ñoom mën nañ cee jaar taxawal fii ci àdduna ay xam-xam yoo xam ne doomu aadama mus koo xalaat teewul lépp ci weer wi la nekk te yooyu yëpp suñ ko dajalee nag am na yeneen ñu def yoo xam ne buñ ko peesee ak yooyu du doon dara sérieux bii képp lu jant bi lakk ci énergie ci at moom mën na koo lakk ci juróom benn waxtu nga door a ñëw ci biddiw yi Stirland door a ñëw ci yeneen ak yeneen ba suñu galaxie bi jeex
jant bi ñeenti téeméeri milliards yu mel ni ñoom ñu mel ni moom mi ngi suñu galaxie bii ñu nekk te suñu galaxie bii ñu nekk amaan na yeneen ñaar téeméeri milliards galaxie yu fi nekk yu ko fóot te lépp ay ndunda doo nga fa nekk ay bidiw doo nga fa nekk kon yàlla mi ñuy jàngal waaw yoo xam ne boo aar gi mu aar lim bind ak programme bi leen programme ba nga xam ne lépp dafa mat nga xam ne dara manqué wut ngelaw lii képp la ci suñu borom denc ci ndox xajul ci nit xajul ci àdduna bi ngelaw lii képp li ci yàlla denc ci ndox mu neex denc ko ci ndox mu nit mën a jariñoo ci ngelaw lii di fay nii nga xam ne nit mën na cee liggéey ci ndox xajul ci àdduna bi damaa jële ndox mi yàlla denc suuf si damaa jële ndoxum taw jant bi maanaam seconde bu nekk dana togg ci ndox fukki millions tonnes ak juróom-benn waaw 16 millions tonnes la jant bi togg ci ndox chaque seconde loolu boo ko xaymaa ci at mi ñaata leen 500 trillions tonnes moom la jant bi togg chaque année kañ la fi jant bi nekkoon di togg loolu boobu ba léegi te ndox moom ba tey fi mu ne doomu aadama mënu koo jariñoo tax ñuy wax ndox li ëpp ci liy taw day tuuru day dem jant bi chaque seconde bu nekk dana togg 16 millions tonnes ci ndox année bu nekk 500 trillions tonnes trillion mooy junniy milliards benn trillion junniy milliards nag ba muy juróomi téeméeri yoon ci ndox moom la jant bi togg te ba tey doomu aadama mënu koo jariñooy doomu aadama jiwut ci kaw suuf si lu jant bi mënta ñoral ci ndox kon nga gis ne faiblesse bi tout le temps ci ñun lay dellu te yooyu yëpp bi ko sunu borom defee pour waa suuf si la pour ñi dëkk ci kaw suuf si kon nga gis ne sunu borom bind na nitam ñi bind mbindeef yi waaye daf leen a aar nag aar gu wér goo xam ne dara mënu koo yàq dara mënut a yàq àdduna bii dara mënut a tax mu tukki ci lu dul dat ndax àdduna tukkitalam ci ay dat la ko yàlla teg waaye tegu ko ci leneen dafa bind ay yu fi nekk di leen dawloo ne fii la ñu tàmbalee daw buñ àggee fee lay jeex li fi àgguñu foofu nag doomu aadama lott na ci yàq àdduna bi ndax buñ ko mënoon yàq nañ ko ba yàgg waaw ndax liggéey nañ yoo xam ne yu bari yu fi nekk yoo xam ne bu fekkee ne ñoom mën nañ ko yàq ko ci loolu te ay dañ ko mënut waaw am na yu fi jaar ba jàll yoo xam ne boo ci waxoon benn képp du moroom yi xew jamono ji waaw kenn koo xam ne sag dee wala sag dund day tax àdduna bi tukki baa tax àdduna bi li fa war a ñor du ñor baa li fa war a du am loolu amul kuy dund da ngay dund kuy faatu koy faatu àdduna moom day continuer ba keroog muy neex sunu borom jant bi di dox ba àgg fa mu war a yem tajri li mustaqarin laha saalika taqdiru asil alimi lépp jeex waaye li fi ëggul foofu damaa amul capacité wala kattan puissance bu ko may mu mën a tukkal àdduna amut wala mu mën a xam date exact bu muy tukki déedéet dafay nekk ba jeexal rek koo fi dégg mu nekk dafay nekk ba xëy jeexal rek dem keneen ñëw nation yi noonu maa tas bi min ummatin ajalaha wa maa yastaaxiruun nation bu ne da ngay ñëw dund sa jamono ba mu jeexi beneen ñëw siècle boo gis téeméeri at yoo gis ñëpp doon dund dee nañ beneen téeméeri at ñeneen ñëw ba ñëpp jeex rek waaye li feeg suñu borom date boobu mu signé jox jant bi mu di ko daw ne bu ci àggee ci lay fin li feeg àggu ci doomu aadama lottu na ci maanaam yeggal àdduna ci date boobu amul kàttan gi amul force bi amul leen benn réew bu am force bu mel noonu amul boo ko jéemoon tamit du sotti kon nga gis ne sunu borom ku fonk lim bind la muy nit ñi surtout nit doomu aadama ndax xéwal yi ko defal yëpp mu wër ko wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuuhaa xeetu gàncax yi wax naa ko réew moo jël la fa nekk ci ay gàncax benn gàncax buñ ci jël mën naa lijjanti waa réew ma ci dund ci faju waaye doomu aadama ak fi baax jàpp ne moom xel mi ko yàlla jox mën naa liggéey leneen lu bokkut ak loolu coono yi di gën a bari feebar yi di gën a bari metti yi di gën a bari nit ñi di gën a sonn dund di gën a gàtt ñu gën a am problème te kenn ku ci am solution amut ndax dañoo drapé yoon wi ndax yàlla moom wajaxnaa min kulli shay'in mawsuunin lim bind lépp da koo natt meetare ko teg ko ci ay conditions yu leer yoo xam ne dara mënu koo dindi doomu aadama ci dijjéeram ak dëgër boppam nag ak fitam ak xelam nag ci la jàpp ne mën naa contrôler lépp ba lu ci nekk mu jëm caa sàkk la neen su borom bindee dara mu dem bind boobu mu jëm caa dolli la neen ca lam ca dool lay gën a doyloo ca la yàlla def waaw suñ exemple boo jëlee suñu réew mii di Sénégal li fi yàlla denc ci ay xéwle ki teraanga ci xeetu gàncax yu mën a dundal nit ñi mën leen a faj waaye dañ ko fee baax dem di wuti leneen te fii ñu toog
boo fi tàmbaloon di samp ay hôpital ba àgg Amérique jëm soowu, ba àgg ci New Zealand jëm penku, ba àgg ci Australie jëm côté di sud, ba ngay àgg ci Norvège côté di nord, fépp foo dëgg sa dànk muy hôpital du tax nit ñi wér. li feeg dundiwul li ñu war a dunde, fajoo li ñu war a fajoo, problème day bari. li feeg leen lu nekk na ko yàlla meetaree tegiwul meetar bo jëlul meetar booba teg ko, nit ñi duñ wér te duñ am jàmm ci benn côté. àddina ba bu doon téeméeri milliards hôpital, docteur yi ëpp nit ñi milliards yoon, te fajowun yi ñu war a fajoo, dundewun yi ñu war a dund tamit, solution doo am. te fii laa ko waxee nag, ba àddunay tukki yoon wi àdduna bi jaar nii lépp yokk. lu am ren bu déwénee day ëpp. feebar boo dégg ñu koy wax ren bu déwénee ñu ne àgg na ci nangami junni. te at mu jot ñu wax la tawat boo mos a dégg te doonte tawat jaa ngi fi woon. loolu nag ci lépp la mel, ci lépp la mel waaw. nit ñi mun ñoo fexe ba duñ xiif, mun ñoo fexe ba duñ mar, mun ñoo fexe ba duñ wopp, ndax dañoo wàcc yoon wa. ndax leen loolu bu ñu ko bàyyi woon na ko yàlla bàyyi, àdduna ngànnaay yi ñuy liggéey yëpp bu ñu ko liggéeyoon ci mu luy jëmee jariñ nit ñi, xiif toxoo fi, feebar toxoo fi, lépp toxoo fi. ndax lu ci ne lañ ci dépassé ci ay milliards bu ñu ko defoon ci nit ñi ñëpp dund. waaye yëpp dañ koo kal wut suñu système teg ko waaw. man ngaa wàññi fii lu mat fukki téeméeri junni gàncax yoo xam ne benn bu ci nekk mën naa régler problème àdduna bépp, dañ koo baax defar suñu fi bopp. te lañ defar nag moom lañ gën a doyloo ci yàlla def moom waaw. da ngay gis sax nit koo xam ne ci ñàkk xamam, ci ak déjjërleem, ci nax buñ ko nax, day jël yooyu yàlla def tudd ko aw tur, tudd ko nit ñi. yam defal boppam moom mu tudd ko laneen waaw. fii nga koy gis yépp muy problème yi posé wu ci kaw nit ñi. waaye suñu borom moom noppi na, li mu waroo jaam yi def na ci lu mat sëkk, ci dund, ci naan, ci sol, ci lépp lu mën a doon. ci lu ko mën a dolli am xel, ci lu ko mën a dolli ak wér, ci lu ko mën a dolli ak ngëm, ci lu ko mën a dolli ak doylu. suñu borom quantité yi mu ci def, bu nit ñi doon 3 téeméeri milliards yi nit ci àdduna bi tamit dara mënu caa wàññi ko, lépp mën naa matale. kon lu manqué ci àdduna ci ni nit di gouverner àdduna ci la aju, waaye du suñu borom noppi na ci lépp. réew mu ne lam fa denc ci ay meññiit denc ko fi luy jariñ nit ñi ëpp na waa réew ma. ci yaafus doomu aadama moo tax mënu koo exploiter, mënu koo defar wala topp la neen waaw. lii rek la. waaye daal nañu xam ne suuf si suñu borom bind dëkkal na fi noonu, aar na ko aarin woo xam ne dara mënu ko yàq waaw. muy li jóge ci kaw, muy li ne ci biir. nit nag ci mën a dem mën naa yàqal nit ci kaw suuf moom, ndax xel mi muy topp waaw. xel mi muy topp ak bëgg lu ñëpp moom mu téye ko moom kese waaw. loolu du Sénégal, réew moo dem fekk ko fa. loo xam ne téeméer nit a ko war a bokk, kenn nit a koy jël. wala nga gis koo xam ne yor na lu mat lu loo xam ne bu ñu ko séddoon ci nit ñi dana mat million ngi nit te du ko jox kenn, te amul ko benn njariñ. day xëy dee bàkko fi keneen doon. nga gis kon li manqué ci noonu la, mais du ci sunu borom waaw. kon loolu sunu borom wax jox na sama saqfan mahfuusan wa hum an ayatina muhridun, mooy wan gi mu wane nit ñi, wan gi ñu wan ginnaaw kawtee fi yàlla yi, bañ cee xalaat, bañ cee am benn gis-gis, mooy lor ji ñu lor. te mënoon nañ ci xalaat mu jariñu nag waaw. ndax jant bii képp bu ci nit xalaatee dana ko tee def lu bari, dana tax te mu góorgóorlu ci lu bari. ndax ba nga juddoo ba fi nga toll, saa boo xëyee da nga gis jant bi fenk jaar fii so fii, te jant boobu mbindeef la comme yow, te mës sa tardé. dara mësta xew ci àdduna ba nga xëy ne jant bi fenkut waaw. ñu teg suñu heure yëpp tënk ko ci jant bi waaw. ku judd rek fi nga koy fekk, booy dee ba ko fi. ndax kon loolu jant boobu fenk googu muy fenk, so googu muy so, yàlla ko def mu nekk sodaa rek noonu, amul leen lu tax mu def ko fi. dama war naa xalaat ci loolu. noonu mu wéree nag yeneen yam lay wax yëpp noonu la wéree boo ko toppee. defal la aw weer woo xam ne ci ngay jariñu, yooyu yëpp dara mos sa daan. jant beeg weer yi ngi seen moom la àdduna bépp bokk, fi fépp fu nit nekk rek ñoo ko bokk, ku ne am ci sa wàll, te ku ne dalay jox sa wàll. noonu ko yàlla séddalee mu matale,
nga ne kenn réew mu nekk jant ba jaar gam for a jaar du tardé lam la war a jox ci tàngoor du tardé lam la war a jox ci énergie du tardé gàncax yam war a ñor sa réew du tardé vitamine D yam war a jox nit ñi fa dëkk du tardé weer yu noonu te ba ko yàlla bindee ba tey musta retard ngay teen di seen asamaan si mu tiim la ba nga juddoo ba tey mu di la tiim lan moo tax mu tiim la gis gi nga koy gis nga dëkk ci suuf si xool ko muy suuf lu tax nga dëkk ci lan moo tax suuf si ba léegi nga dëkk ci lan moo ko fi def képp fi def lu tax mu def ko fi ak lu tax yow mu teg la ci kaw te moo la dugal ci suuf dëkkal ci sawet ay juróki bàyyi mu lan moo tax yàlla deful comme ñoom def la yow nga nit jox la sañ-sañu nga mën caa jëfandiku te defuloo lenn lu war a yàlla defal la loolu est-ce que loolu duñ ci xalaat loolu mooy xalaat ci kawte fi yàlla yi. maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex bu subaa ñëwaat ci beneen leçon ci beneen jàngat ci geneen anam ci astronomie incha allahu taala. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné